Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Ndindy Média. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare te am mbégte bu baax ak kontaante ci bàyyi xel gi ñu bàyyi xel fii ci Ndindy Média TV seen émission gëstu bi ñu amal fii ci kër Serigne Modou Fleur di ko xam ne ku ñëpp di bàyyi xel la muy joxe ay njariñ ci biir émission bi mboolem koo xam ne yaa ngi koy déglu rek mën nga caa jëlee njariñ tey nag bii mooy suñu ñetteelum numéro mu ñu fas yéene ci waxtaan yu wute waaye balaa loolu dañu koy bàyyi mu daal di nuyoog internet yi ñuy seetaan fii ci Ndindy Média TV sëriñ bi ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Xalil ñu ngi lay siyaare bu baax di la jaajëfal di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di sant sëñ Abdou Karim moom sëñ Falilou di ñaanal sëñ Modou Moussa Falilou yàlla ko yàlla xare aljanna di sant site bi yëpp Ndindy Média di site bu am solo di site boo xam ne ni mi ngi def ay résultats yu am solo fii ci biir réew mi rawatina ci Touba Mbacké ak Ndindi gi di siyaare sëñ Xalil bu baax ak buur mi nga xam ne tey ñu ngi koy sant di ko jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi muy def. jërëjëf sëñ Modou ci nuyoo bu am solo boobu si buur moom nga wax ñu ngi koy nuyu bu baax ndax lii moom moo ko doon def di présenter li nga xam ne mooy émission bu waaye am benn ndog bu ko dal tuuti rek maanaam benn feebar ngeen ñaanal ko bu baax suñu borom yëkkati ko ci jàmm salaam. sëñ Modou ni ma ko mën a waxee mooy tey li ñu war a waxtaanee bokk na ci wàllam saqat ci ñi nga xam ne ñoo ëpp ñu koy seetaan mën a bàyyee xel baat boobu muy soj nga xam ne bëri na loo xam ne ci jamono jii bëri na ñu muy sonal. ak li nga xam ne mooy xaatimu Souleymane ak jaaro bi boo ko defee ñu ñëw ci tegtal incha allah dañuy daal di commencé ko ci li nga xam ne mooy soj saqat si nga xam ne mën na jàpp nit ki saqat bu fekkee dafa taxaw mën a saqat ba toog mën na saqat bay génne deret ñu bàyyi la nga daal di ñu indil ci lu mel noonu lan moo koy waral. ak nan nga koy fajee incha allah. jërëjëf sëñ Xalil jërëjëf saqat dafa bëri façon tey boo duggee rek bi ma jël rek. dama jël infection respiratoire aiguë ñu naan ko IREA waaye saqat moom dafa bëri façon ndax am na saqat boo xam ne soj la am na saqat boo xam ne nii day indi tuberculose am na saqat boo xam ne tamit day indi pneumonie mooy day jàpp ci xëtër yi waaye bi may njëkk a indi mooy infection respiratoire aiguë maanaam di nooy gu métti te saqat waral ko te mu bari lool ci jamono ji nga xam ne bu lay feeñu day tàmbalee saxat ngay saxat ndànk-ndànk ànd ak tàngoor léeg-léeg ngay taf lii léeg-léeg ma def la bopp yi métti ak yaram boo xam ne day faral di métti ak di taayal léeg-léeg ngay saxat guddi saxat si nag mën na dem ba def 3 fan wala 4 fan bu dee xale yu ndaw yi mën na dem ba bënn seen nopp li naan otite supurée mën na ko def nopp yi xel li mën na ko def mën na dem ba téye bëñ yi tamit mën na ko def saqat boobu di nekk loo xam ne lu doy waar la te bari lool ci dëkk bi doon loo xam ne tamit bu jàppee xale moom day gën a métti mag moom day métti mais ci xale lay gën a méttee am na beneen saqat boo xam ne nag tuberculose lañ koy wax saqat boobu nit ki day saqat guddi rawatina fajar day saqat su métti nga xam ne day saqat bay wàcc mën na dem ba wàcc deret day saqat ba toog day saqat ba mu jàpp bët yi nit ki nag bu fekkee da koo am day ñaq tuberculose ki ko am day ñaq di jeex rek di ñaq loolu nag li ñuy conseil nit ki moom bu fekkee nit am na ko seetlu na ko na dem kër docteur ñu defal koy ay examen defal koy analyse ak ay rajo xool ko bu fekkee am na ko ñu teel koo faj loolu moom tuberculose baaxul mën naa dem ba rey nit leen naan pneumonie liy jàpp xëtër yi ñaareel toxkat yi ñoo koy am ak naankatu sàngara yi bu fekkee da ngay nit ki day naan sàngara wala di tox bu bëri mën na dem ba jàpp poumon yi mu naan pneumonie mën na ko infecté yàq ko bu ko yàqee nag mën na dem ba rey ko nit ki mën na wàccu deret mën na koy jeexal mën na ko def loo xam te muy ñàkk lekk muy yoo xam ne tamit benn baaxu si muy lu ci ne rek yooyu moom bu amee am na tegtal yu ñu leen di jox pour ñu mën koo xam mën koo fajoo man koo utiliser ba nga xam ne dana leen jariñ
muy lu mel ni am ngeer ak ngigis xobi ngigis ngeer lu am solo la ak xobi ngigis moom ngay boole nga baxal ko wala nga tàngal ndox ba mu tàng nga sotti ko ci 3 litre nga def ko ci nga di ci naan suba ak ngoon 3 fan bu jeexee bu fekkee taniwul nag moom na nga dem kër hôpital kër docteur ñu mën la ko xoolal ut ay antibiotiques yi am doole man laa jox ndax saxar si mën naa dem ba jàpp dënn bi mën naa dem ba jàpp dënn bu dee xale yi dañ naan dënn bi dafa rëcc. lan moo koy faral di indi. waaw li koy indi nag mooy am na ci saxat boo xam lu mel ni tuberculose moom naan ci kaas keneen naanaat mën na ko indi. fekk kooku amoon na jàngoro ji. fekk am na jàngoro ji. wala naan ci pot. kaas ak ACT yi. moom lu baax la ak mbuusu ndox yi tamit lu baax a baax la. ndax kenn koy naan bu naanee ba pare dem sànni ko. waaye fekk koo xam ne yor na jàngoro ji nga naan ci moom mën na ko indi dala koy wàll. loolu bu dee kër yi bëri nit ñi ak yooyu moom dana naqaree mucc moom. waaw loolu day xaw a naqaree mucc waaye nag am na ci yoo xam ne eau de javel bu fekkee am nga ko. boo amee sa pot rek boo naanee nga raxas ba mu set. moom dana ko indi poussière tamit dana ko def. maanaam saxaar su bëri. wala pënd. kooku mën na koo indi. mën na koo indi boo xam ne mën na la sonal. kon ak yenn produit chimiques yi. mooy produit yi nga xam ne tey dafa am tooke. nga xam ne dafa amatul njariñ kooku ñaareel bu lay xeeñ. mën na indi socc ak cuuraay yi nga xam ne dafa am doole ak parfum yi am doole yëpp mën na ko def. li ñuy wax nit ñi daal ñi gën koo moytu mooy moytu tux. tux moom ñaareel day faral di indi ay pneumonie. ay bronchite pulmonaire da koy indi. da lay indil ay tuberculose da lay indil ay cancer. cancer yi bon la lay indil. kon nag ku ko mën a moytu rek na nga ko moytu. koo xam ne ni yaa ngi commencé yëg sa yaram bi di tàng. na nga ko faj. boo amee ngeer baax na. ak ngigis nga xam ne da ngay jël 3 litre nga tàngal ko ba mu tàng nga jël ndox mi nga sotti ko ci biir ngeer mi ak ngigis gi bàyyi ko ba mu sedd nga segg ko di ko naan kaas suba kaas bëccëg kaas ngoon ba mu am 3 fan bu taniwul nag nga dem seeti kër docteur ñu defal lay analyse ak ay radiographie xool ba xam dëgg-dëgg lii lan moo la ci dal kon tey feebar boobu laa indi woon muy les maladies des oreilles ma jël ci bi nga xam ne moom mooy infection respiratoire aiguë muy nekk loo xam ne tey lu metti la bu dalee xale nag mën na dem ba jàpp dënn bi saata su xool si mën na ko jàpp mën na dem ba teekoo nelaw loo mën na dem ba di tàng yaram wi côté yëpp mu ko jox nooyu metti di ko jox nooyu metti kon nag ñaareel tawat la joo xam ne tawat ju mën a loraate la tawat ju mën a indi ay jafe-jafe la nañ ko bàyyi xel mën na dem ba rey nit kon nag loolu laa indi woon tey ci comme infection respiratoire aiguë mooy IREA tey moom laa indi woon bokk ci feebar yi nga xam ne ñoo gën a metti ci xale yi rawatina mag ñi. jërëjëf sëñ Modou ci ndeysaan yaatal googu nga xam yaatal nga ko feebar boobu nga xam ne mooy feebaru saqat nga xam ne bari na ci jamono ji ñu nekk nga xam ne day sonal mag di sonal ndaw luy sonal mag moom dafa bàyyi gone kon bu ko defee yéen a ko déggandoo joxe na tegtal bi nga xam ne képp koo xam ne def nga ko yàlla mën na la ca dimbale boo ko defee ne te gisoo ci tan nag nga dellu ci kër hôpital ci kër docteur bu ko defee incha allah rabbi la cay tane wala la cay njariñ di nga ko ci mën a gis incha allah jërëjëf sëñ Modou ci baaxe googu li ñuy waxtaane waat mooy xaatimu Souleymane lan mooy xaatimu Souleymane. waaw jërëjëf sëñ Xalil xaatimu Souleymane dafa bokk ci secret yoo xam ne tey yu am solo la jëm ci wàllu ñaan doon secret yoo xam ne ni tamit yu am solo la jëm ci wàllu liggéey ak doxal sa àdduna ci kàttanu yàlla mu doon loo xam ne dañ koo tënk xaatim bi dañ koo tënk te boo xoolee tey xaatim bi tey gis nga ko mi ngi nii mu leer xaatim bi mi ngi nii waaw mi ngi nii tey fii yaa ngi gis fardu def gis jàbbaaru gis sawaabu gis zaayiru gis zakiyu kon tey ñu naan ko faja sa sàq sa moom lañ ci dugal muy juróom-ñaari tur yàlla ak juróom-ñaari aaya ak juróom-ñaari fan gis nga ko dimanche day tàmbalee altine talaata àllarba alxames aljuma samedi gis nga ko ci aaya yi alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani rahimi maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalin gis nga ko juróom-ñaari bunt yi moom lay indi moom ñu jël faja sa sàq sa dugal ko ci mu doon juróom-ñaari bunt yoo xam ne diggante rab ak cat ak saytaane ak liggéey ak mbir mu jub ak njaboot gu barkeel ak ay xéewal mooy bunt yoo xam ne bunt yu bari la kon ay bunt yu bari la ay bunt yu bëree bari la tey gis nga boo xoolee technologie yi tey astronomie yi tey dañ ciy liggéey médecins yi dañ ciy liggéey mécanique bi dañ ciy liggéey ñi nga xam ne ñooy anthropologue yi ñëpp dañ ciy liggéey ndax gis nga jees bi gis nga ko tey fi mu ne boo gisee technologie bi ñëpp indi nañ ko tey boo xoolee tey mi ngi taxaw ci yaa zawaabu taxaw ci iyaaka naxbudu wa iyaaka nasta'iinu gis nga ko tey internet beeg niveau technologie yëpp jees bi ñëw na étoile bi yaa ngi koy seen nii téléphone bu mu amul kay moom téléphone bu mu amul du dox waaw gis nga ko étoile baa ngi nii ñëw na te gis nga étoile bi tamit dafa bokk ci niveau technologie yi boo xoolee misaalam tey mooy misaalu doomu aadama moom foofu la taxaw yaa ngi koy gis bu baax nga xam ne mooy loo xam ne lii lu yéeme loo xam ne tey Souleymane ak ñooñam bàyyi woon nañ xel technologie bii ñëw nga xam ne daanaka 1111 bi yaa ko gis muy ismul jalal moom ñëw na ci yaa zaayiru foofu la taxaw maanaam ci bisab alxames bi ci la taxaw gis nga 111 yaa ko gis 111 doon chiffre bu am solo ci mathématique doon chiffre bu am solo ci asaraar doon chiffre bu am solo ci ab sarax gis nga 111 ni ñëw na 1111 ñëw na fee waaw ñëw na alkubeer ñëw na gis nga mooy doon xaatim boo xam ni xaatim bu bëri njariñ la xaatim bu xam ne ni faru rabak saytaane ak liggéey bu jafeek ak lépp loo xam ne daf lay jaaxal tey boo ko amee tey yaa ngi koy jëfandikoo ci juróom-ñaari fan ci kaw juróom-ñaari fan yu nag dafa am jaaro yu muy ànd ak jaaro yaa ngi nii mooy xaatimu Souleymane mooy jaaro yaa ngi nii jaaro yi da nga koy takk ñaar lay doog da nga koy takk boo amee faru rab wala koo xam ne ni da nga am tawat joo xam dafa laa jaaxal ak liggéey boo xam day yàqu ak nga doon koo xam ne tamit loo yaakaar doo ci jot ak sa loxo bënn boo amee lii di ko jëfandikoo yàlla mën na laa toog ak koo xam ne sëy bi day am rëgg-rëgg waaw man bu ko jëlee yàlla mën na ko ci defal kaaraange bu baax mu doon xaatim bu am doole ndax ay turu yàlla ak ay alxuraan kon daal xaatimu Souleymane moom ëmb na lépp xaatimu Souleymane dafa bëri secret tey boo xoolee technologie bii di dox tey lu ci bëri tey ci technologie bi ci lii lay dox tey ndax gis nga ko mënoo jël technologie te di amoo jazz est-ce que man mën naa koo jël nii rek liggéey ci li ma bëgg liggéey wala dafa am lu mu war a àndal loo xam ne seen mbootu bopp la yoo xam ne waaw dafa am ñu mu war a ànd ak dafa am ay secret dafa am ay secret ndax boo ñëwee ci fardu am na lu muy wax waaw fardu am na lu muy wax boo xoolee fardu tey boo ko doon àdda tey mi ngi lay jox 200 mi ngi lay jox 284 waaw boo ñëwee ci jabaaru mi ngi lay jox 1226 nga ñëw ci jabaaru mi ngi lay jox 116 nga ñëw ci shakooru mi ngi lay jox 1226 nga ñëw ci zawaabu mi ngi lay jox 509 nga ñëw ci zaayiru mi ngi lay jox 715 nga ñëw ci xabiiru mi ngi lay jox 282 nga ñëw ci jàkk yi mi ngi lay jox 37 kon bisub dimanche bi am na loo ci liggéey gis nga bisub dimanche bu fekkee suñ mbokk catholique yi ak chrétiens yi ñoom ci la ñuy julli ci la ñuy def seeni mbir ci la ñuy ñaan ñun bu fekkee tey mooy fardu bu fekkee tey aljuma la ñun yaa xabiiru mooy bisub aljuma ci la ñuy ñaan ci la ñuy def lépp mooy jullit yi bu dee àllarba nag gis nga ko yaa zawaabu moom mooy jees bi moo galanu nii jees bi moo galanu boo gisee àllarba bi am na ci ñoo xam ne duñ ko tukki duñ ko fóot duñ ci def yu bari ndax dafa galanu ay kilifa yoo xam duñ ci génn waaw am na yoo xam duñ ci génn duñ ci def lu bari ndax dafa am ay bagages yi ci nekk yoo xam ne yu doy waar boo ñëwee ci fi nga xam ne tamit mooy 111 bi wax naa la ko léegi 111 bi dafa am ay secret dafa am ay secret yu bëri yoo xam ne tey ci sarax ak ci asaraar ak ci lim ak ci ay code boo ñëwee ci 1111 bi gis nga am na yum lay jox moom am na yum lay jox 1111 bi ismul jalaal la dafa am yum lay jox kon tey xaatimu Souleymane dafa bëri njariñ boo ñëwee ci boo jëlee allahu nga jël huwa boole ko ci huwa bi boo jëlee huwa 11 la allahu 66 boo ko boolee mi ngi lay jox 77
kon boo xoolee ci téléphone yi rek wala côté téléphone yi da nga gis ne orange bi mi ngi taxaw 77 côté boo ñëwee ci Tigo gis nga mi ngi lay jox 76 xuwa ngay def laawu xuwa 11 la laawu 65 kon mi ngi lay jox 76 gis nga ko mooy Free mooy Tigo boo ñëw ismul jalaal bi gis nga ko day ànd ak kun mi ngi taxaw 70 gis nga ko day ñëw taxaw expresso ak indicatif am gis nga ko kon ay turu yàlla yi nga xam ne tey juif yi dañ ciy liggéey ak jullit yi bëri woon ay secret yoo xam ne dañoo tënk ay mbir def ci tënk ay secret def ci mu doon lu am solo loo xam ne bu fekkee sellal nga ko rek def ko na nga ko war a defee yàlla dana la ci def tawfeex kon jaaro yi wax naa leen ko mi ngi nii mook sangat bi ñooy ànd. waaw mook sangat bi ñooy ànd. boo ko jëlee tey bu fekku da nga am sëy muy yàqu wala nga am liggéey muy yàqu wala sa xel di jiixi jaaxa wala nga ragal cat wala saytaane wala liggéey ne ci yow wala fu loo yaakaar doo ci jot boo ko jëfandikoo juróom-ñaari fan yàlla mën na laa dimbale. xaatimu Suleymaan bi nag mën nañ ko booleeg lu ne loo ci bëgg bu fekkee da nga cee bëgg booleeg wërsëg am na lu muy ànd ak boo ci bëggee fekk saytaane am na loo koy booleeg boo ci bëggee fekk rab am na loo koy booleeg boo ci bëggee tukki tamit am na loo ci ko booleeg boo bëggee ku feebar tamit bëgg cee faju tawat joo xam ne kenn xamul lan la tamit am na loo koy boole kon xaatimu Suleymaan dafa bëri njariñ mën nañ ci wax lu bëri loo xam ne kenn ku si nekk ak njariñ ba nga ci soxla ba nga ci xam waaw jërëjëf ci xaatimu Suleymaan bi ak jaara bi moom xanaa yomb na ma wala waaw yomb jafewut xaatimu Suleymaan bi moom ak jaaro yi moom jafewut léegi yii nii ku ci bëgg da ngay fàttali numéro bi nga xam ne boo ci bëggee rek boo ñëwee da ngay def 77 415 09 33 waaw Modou Fleur Touba Ndindi boobu mooy benn numéro bi waaw mooy benn numéro bi waaw léegi ginnaaw ba ñu jógee ci li nga xam ne mooy xaatimu Suleymaan bi jigéen gu taxaw gu mënta am doom waaw jigéen gu taxaw gu mënta am doom xam ne war na fu ne mënta am doom dafa am yu ko sabab yu bëri kon moom laay indi kon muy tegtal tey ndax Xalil tey damay maye jëkkër liñ koy wax ci kàttanu yàlla secret buy maye jëkkër maam jigéen koo xam daa toog mel ne dañ koo dëj ci kàttanu yàlla secret bi nga xam ne tey mag ñi bàyyi nañ ko fi tey mooy caxat mi yéen a ko gis nii te fu ne lañ koy romb nag fu ne nga koy romb bi gën a doy waar nag mooy sëñ Xalil caxat boo xam ne tey dafa sax ci wetu yoon lawtan gi jéggi yoon bi lawtan yu jéggi yoon bi caxat gu sax ci kaw yoon lawtan gi jéggi yoon bu jéggee yoon wi nit ñi di ci jaar ak saret yi ak xar yi ak fas yi foofu ngay dem ca taadwa nga tari faatiya nga jënd ko nga dagg foofu noonu faatiya nga koy jëndee boo ko daggee nga am ci ñett yoo xam ne dafa jéggiw yoon bu fekkee jigéen gi Xalil lu doy waar mooy sëy tàggu sa borom kër ñi dëj la mënoo sëy nga xam ne da ngay sonn lool ku la yaakaar boo ñëwee waxtaan ba juboo rek boo bëggee takk mu yàqu wala nga gis koo xam ne tey dañ koo masa ngoro ba mu am ci yaakaar mu yàqu wala xale lu doy waar na nga gis jigéen koo xam ne nii même fekkee day sëy sax foo ko gis day gis mbaax rek lay gis dana gis mbaax ba da koy sonal nga xam ne saa bu borom këram na rek ñëw ci moom rek day gis mbaax waaw day gis ngànt ak jigéen koo xam ne mënut am borom kër wala ñu dëj ko ci sën wala ñu dëj ko ci xorondoom ci janj wala ñu dëj ko ci bàmmeel wala fu ñu ko mën dëj foo xam ne mënul dem boo jëlee lii ci kàttanu yàlla caxat bu jéggiw yoon moom ngay jël nga bind ñetti saar yi nga xam ne amul keef mooy li ilaa fi xuraysin ak wal xasri inal insaana ak xolo on sabra bil falax bu si ne nga bind ko ñetti yoon muy juróom-ñeent nga boole ko lii nga takk ko ba mu doon aw say yaa ngi may lu seer dem laxas ko waaw ndax xam la lañ wax boo ko jëlee mu sangoo ko ñetti fan bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla liggéey ba ñu def ci moom dana dañ bu fekkee dañ koo dëj dana dañ bu fekkoon da doon gis mbaax mi sonal ko dana dañ bu fekkee dafa bëgg borom kër tamit yàlla dana ko am kon tey secret bi maye borom kër ci kàttanu yàlla ak di dindi liggéey ak jigéen gi indisposé saa bu jot ak jigéen gi nga xam ne ku ko yaakaar rek bëgg koo takk rek boo ñëwee rek doo ci jot nii nga ko jël rek nga laxas ko ba mu def aw takk nga boole ko nga bind ñetti saar yi xolon sarbel falaxi wal xasri ina insaana
ak li ilaa fi Xuraysin bu ci na nga bind ko ñetti yoon nga sangoo ko ñetti fan suba ak ngoon boo noppee nga jël caxam bi ba mu xóot nga gas ba mu xóot nga suul ko incha allah ci kàttanu yàlla suñu borom dana la may ku baax te bu fekkee da ngaa bëgg a delluwaat ci sëy bi da nga fa dellu bu fekkee tamit da ngaa bëgg dëj ba dañ ci kàttanu yàlla moom dana ko dindi ndax tegtal lañ wax xam-xam nag xamle lañ wax ndax nit ki bu fekkee am na xam-xam deewaale ko ba ëllëgee yàlla mën na ko ci dugal ndax wan ko ne li tax li nga xam xamle woo ko woon kon ñi am xam-xam wala ñi xam nañuy laaye biir di ko génne nga xam ne yow mi nga xam ne bëgg ngaa dem ci sëriñ amuloo weexle lii boo ko bindiloo nga jëfandikoo ko dana am njariñ ndax caxat lu doy waar la te lu bari njariñ la te lu mën a faj aajo la kon nag ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jaajëfal kon yéen a ko gisandoo muy caxat mi muy lu bari njariñ seetaan ngeen ko dégg ngeen lim leen ci wax mboolem koo xam dañ ko daj muy jigéen nga xam ne toog na diir bu yàgg mënut a fexe ba sëy caxat maa ngi nii tegtal baa ngi nii nga xam ne émission bi dafa làmbo yu bëri am na tegtal yoo xam dañ leen ko may gratuit yoo xam ne du jarul ngeen di def déplacement waaye am na ci yoo xam ne nag faaw nga def déplacement ñëw fekk fii Serigne Modou waxtaan ak moom nga wax ko sa soxla mu def ci li nga xam ne moom la ko suñ borom man la ba ngeen juboo suñ borom def li nekk ci yow daal di dañ kon sëñ Modou loo ñu bëgg joxaat sëñ Modou. léegi doo fas ak cat la. kii moom bëri na ñu ko yor ci Sénégal. ñu koy takk seen loxo yi. waaw dama koy gis moom cat gu garaaw lay dindi sax. sa loxo nga koy gis naa ko ci benn loxo. waaw ci loxo nga koy takk cat la. moom da koy dindi. góor da koy takk jigéen da koy dindi. cat ak rab surtout rab sonal la. da koy dindi wala yàqu-yàqu. gis naa mi ngi nii moom képp ku fi ñëw rek moom danañ ko baaxee. ak loo mën a yor rek danañ la ko jox ndax faj mi ñuy def ak ñaan yi dañ see bëgg a dimbali doomu aadama sëñ Xalil ngir jaamoo ko yàlla. waaw wutuñ ci dara dimbali nit ñi. jaamoo ko yàlla. jaamu ci yàlla ngir am ngërëmal yàlla ak njéggalal borom bi. kon maa ngi sant Sénégal gépp di ñaanal sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu. amiin di ko sant di ko gërëm na xam ne lépp moom la. di ñaanal sëñ Modou Moussa Fall du sëñ Modou Boussa Dieng nga xam ne moo ñu yëkkati ba ci kaw. boole ñu ko sëñ Abdou Karim mu baax mii. sëñ Abdou Karim doon ku baax ku mën a dimbale doomu aadama. ku mën a yëg doomu aadama. di ñu jàppale saayir ak baatin. di sant su waa Jolof yëpp. ak suñu waajur. di sant seen bi nag Ndindy Média. yàlla na ci yàlla def xéwal ak tawfeex. xa yàlla yëkkati ko. te am nañ ci yaakaar ndax Cheikh Modou Fadel kat. ku bëgg dara ku ne moom ngay ñaan. kon cabinet bii kat cabinet Cheikh Modou Fadel la tudd. ku fi am say soxla rek. bu naree faju yàlla na ko fi yàlla indi ba mu saafara. amiin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. jërëjëf Serigne Modou ci baaxee googu nga xam ne baaxee nga ñu ko xam-xam muy ak laabiri koo xam ne laabiri nga ñu ko fii ci seen bi di Ndindy Média TV waaye dañuy nuyu bu baax Bour Gueweul nga xam ne fii moo fi doon nekk te lam fi daa def moo gën a mucc ay fuuf liñ fiy def ñoo ngi koy jaanal suñu borom dolli ko wér ak kàttan ba lépp loo xam ne ne yéene na ko ak mébatoon na ko suñu borom def mu mën koo yeggale ak sago barke Seexul Xadiim ndax jàmbaar la te it moo ñuy wet li te di ñu gunge sëñ Modou xam na ko baax xaritam la te wëllëreem la kon sëñ Bour ñoo ngi lay masawu bu baax a baax ci li nga xam ne tabarkàlla moom moo nekk foofu daal di lay dal yàlla na ko yàlla wéral barke borom Touba kon seen émission gëstu gi ñuy amal fii ci kër Serigne Modou muy xam-xam bu muy xamle di ko maye te mu mënoon a jafe lool ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaan bu baax suñu borom defal ko tawfeex yàggal ko fi wéral ko fi may ko fan wu gudd barke Seexul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jàngeen jëf. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Ndindy Média. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.